internationale. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net. di wax ni lii biñ ko sumbee ñaar dafa am ñii dañu ne diw lañu àndal wala ñu contre diw ñeneen ñi ne ñoom organiser wu nañ waaye bàyyi leen ñun ñu jël leen pour utiliser leen di wax ni plusieurs organisations politiques sont représentées ici pour souci de courtoisie du ñu tudd kenn mais ñi ngeen gis nii ñi ci ëpp ay politiciens lañ te ay organisation yu bokkul lañ nekk li may wax ni ba ñu tàmbalee lii coow li jóg na yegg na foo xamante ne ñun suñu yaakaar weesu na ko fa mu yegg yaakaaruñu woon mu yegg foofu waaye weesu na ko donc ñi nga xamante ne war nañu koo dégg nañ ko moo taxit balaa tey ñu bari ñëw nañ ne dañoo bëgg jàkkaarloo ak ñun dañoo bëgg gisee ak ñun pour ñu waxtaan ñoom ñëpp dañ leen repousser dañ leen ne bàyyi leen ñu ba ñun ñu weesu suñu dimanche bu ñu weesoo suñu dimanche ñu toog ak yéen ñu waxtaan ngeen wax ñu dégg ñun ñu wax ngeen dégg parce que constat bi weesuwul li nga xamante ne ñun ndaw ñi fii ku si nekk si ñun ñii ñaan nga sa papa ak sa yaay bu amee 60 ans wala balaa moo am 60 ans retraité nga yor sa kër boo yoree sa kër responsabilité la te avant 35 ans ñaan nga yàlla làkk soxna yor doom yor njaboot te boo yoree loolu lépp ñu ne la xale nga loolu dafay jar a xoolaat xale boobu nga xamante ne mooy joxe dépense këram moom la doomam di jàngee école Mor Fall wala Kalidou Sy moom la doomam di yaroo ci koñ bi parce que yow boo xasee ba am 20 ans 25 ans tu es assez majeur xàmmee nga lu baax ak lu bon donc yow yaa am responsabilité pour dëkk bii ni mu war a doxee dëkk bii ni mu war a doxee ñun dañ ciy bokk par force ci domaine yu différent dañ ciy bokk par force parce que ñun li nekk ci fichier électoral ñun ñoo ci ëpp ñun ndaw ñi ku ñu dem waxal ñun ndaw ñi bu ñu organiser woo li ñu bëgg mooy am ñun ñooy campagne ñooy dem ñooy dox ci koñ yi ñooy wax ak waa bopp koñ yi ñooy wax ak ñi nekk ci jotaayu ataaya yi ñooy wax ak ñi nekk ci jotaayu politique amuñu benn sens interdit par rapport ak jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff et par rapport ak contexte bi nga xamante ne Grand Yoff la de passage di nuyu suñu xarit yi waa Opine ñoom Idi Boy ñoom Moussa jeunes yooyu ñoo ñu interpellé directement nañu pourquoi yéen ngeen di xalaat pour jeunes yi pourquoi ngeen di xalaat pour dëkk bi te boolewu leen ñu si dafa mel ni yéen da ngeen ñu see bëgg génnee ñu leen mbokk génneewu leen ci ngeen bokk parce que koo xamante ne dañ la jëppi doo jëppiwaate kenn mënuñu nekk plus de 50% de représentativité dans ce pays ba pare si sphère de décision yi on est que 3% ñoo nekk ci conseils municipaux yi ak ci au niveau de l'Assemblée nationale loolu dafay jeex ñun ñu ngi pare à partir de demain politique yi jël nañ rendez-vous dañ leen di déglu ku si ñëw dinañ la déglu parce que ñun li ñu bëgg xam nañ ko lu ñu bëgg tënk nañ ko ci kayit bii nii ku bëgg mën nga jël nga yóbbu nga dem li ñu bëgg xam nañ ko fi ñu jëm xam nañ fa li ñu bëgg suñuy exigence képp ku ko répondre ñu ànd ak yow képp ku ko répondre ñu xool leneen parce que ñun li ñu bëgg par force day am li ma waxoon Barthélémy Diaz ca commune am ma ne ko say at buñ ci dindee 12 ans yi nga toog mairie ñoo la mag ëpp leen ñu fulla ëpp leen ñu fayda li ngeen bëgg lu ko raw la ñu bëgg parce qu'on a assez d'expertise assez d'expérience pour yore lu raw li ngeen yore parce que macha allah jotaay bii ku ko xool expertise bu nekk am na il suffit juste nga lire bataaxal bi di leen yëgal que suñu programme pour commune bi bind nañ ko ba pare képp ku ñuy waxtaanal ci lu leer la ñuy waxtaan on discute de programme et on discute de représentativité nekk fii ma riirandoo tàccu way ti c'est moo fi jeex
parce que loolu weesu nañ ko képp ku ko bëgg nga uti ko feneen ñun jàll nañ loolu ñun dañuy bokk incha allah te lépp li nga xamante ne fa la ñuy nasee fa la ñuy noccee pour Grand Yoff ñun dañ ciy nekk à 100% parce que Grand Yoff dafa mel ni Grand Yoff laa dëkk dafa mel ni nga ne man séeréer laa man joolaa laa wala lébu laa c'est une spécificité à part entière di wax ni Grand Yoff laa dëkk c'est une fierté Grand Yoff laa dëkk boobu identité boobu dañ koy bind dañ koy estampiller pour que ëllëg ak si biir lépp luy am Grand Yoff lépp lu ñuy def Grand Yoff bu ñu nekkul ci biir duñ dara du am parce que ñun di def ñu ñuy critiquer di ñu rectifier moo ñu gënal ñu bàyyi politique yi organiser wu ak ñoom seen organisation ñu def lépp li ngeen bëgg ba pare di doxal lépp lu leen neex ñun ñu toog di leen kaasaat di kaas seen ginnaaw pendant 5 ans loolu moo fi jeex. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg